moo fi yabal délégation bii ci sa kanam mu jógee ca Serigne Mountakha Khadimou Rassoul jaar ci Serigne Sidi Abdou Lahad ñëw ci yow di excel seen ab siyaare ki ko jiite nag mooy le premier ministre Sidi Kaba ànd ak ki nga xam ne président assemblée nationale Amadou Mame Diop ak ki nga xam ne mooy Moussa Baldé nekkoon ministre de l'agriculture ànd ak ki nga xam ne mooy ministre Mor Ngom waaye sunu jigéen soxna Fatimata Tall ak jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk APR ànd ak soxna Naata Samb ñoom ànd ak mboolem jigéen ñi madame Diarra ak mboolem Baldé ak mboolem jigéen yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun waaye fekk ñu fi ñu nit ñu ànd ak ñoom sunu xarit sunu doomi baay sunu doomi bàjjen Cheikh Abdoulaye Gaye Defar ba ànd na noo moom si xëy na liggéey bi ñu koy liggéeyloo moo tax ñëwul teew fii ànd ko ak ñun waaye ñu ànd ak mboolem ñi nga xam ne ay taalibe lan ay soppi lan di ay ndaw yoo xam ne nii ñoom it ñu ànd di jàppale président Macky Sall ñoom ñëpp mën naa leen a tudd ñu ngi sama kanam waaye jotaay bi moo ko laaju ngir sa kanam bu mu tuddee Bassirou Diagne rek ma damaa tudd ndaw yëpp ak ba maag ñetti conseil de la jeunesse bu ma tuddee Daba Diouf ñaari daba yi ak maam kenn ñoom mën naa tudd jigéen ñi fi nekk ñëpp kon daal ñi dëkk Mbacké bu ma tuddee mën naa tudd kon sëñ bi ak liggéey bi ngay liggéey mooy lu ko ñuy jël kàddu yi waaye duñ mën a def lu dul yëkkati kàddu gi nga xam ne sa xarit la sa soppe bi moo la ko yónnee muy le premier ministre Sidi Kaba ma jox la kàddu gi bismillah. asalaamaaleykum sëñ bi mu lay nuyu di la sant di la gërëm di la ziyaar di la ndokkeel ci bis bu tedd bi di wax ne délégation bi nga xam ne honorable lim na ko loolu le président Macky Sall yebel fii ñu ñëw seet xalif général ñëw seet sëriñ si ñëw seet si leen président Amadou Mame Diop comme ni mu ko waxee ak yeneen responsable yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi fii ci délégation bi mbégte bu rëy la di ñëw ci yow yàgg nañ ko def di ñaan suñu borom ñu yàgg ko def te bul kenn manqué ñu fekke ko ñu taal ko sa xarit sa soppe président Macky Sall nekku fi mais xelam xolam lépp mu ngi fi ci Touba digganteem ak Touba xam nga ko jëfam yi fi nee nañu te loolu lañ wax xalif général te sàkku ñaan ndax ci njaboot bi la nekk te sàkku ñaan ndax gis na lépp bi mu wët si nguur ñëwoon na fi ñaanal nañ ko bi mu ko amee ba mu exercer ko ci 12 ans yi gunge ngeen ko te bi muy bare tamit relation bi dara changé woon bi ñuy waxtaanee ak xalif général loolu la wax ne nañ ko jottali que place am dara changé woon fii ci Touba ñu ne kon place boobu moo fi nekk suñu xel daal loolu ñu kontaan loolu te ñu xam ne ñaan bi ñu ci teg ñaan boobu di laal suuf te bi ñu ñëwee fii suñu xel daal na tamit ndax xam nañu seen diggante ak président Macky Sall sa xarit sa soppe yàgg ñëw fii nga yàgg ko accueillir yàgg ko gunge ci lu muy def te loolu yëpp ñu ne ñu seedeel la ko dina wax ne xelam dama yi ci Touba te mu bañ a fàtte tamit ngeen ko def am na ci diggante bu metti bi nga xam ne mu ngi ci te am na ñaan bi nga xam ne ñaan boobu def na ko te di gën a sàkku ñaan
ndax poste secrétaire général loolu la ñaan loolu la bëgg comme secrétaire général des Nations Unies ba tey di sàkku ñaan ba tey di demander li nga xam ne dafa am solo ndax suñ ko amee ci Sénégal suñ ko amee ci Afrique loolu ndam bu rëy la ci ñun ndam bu rëy la ci moom ndam bu rëy la ci Sénégal ndam bu rëy la ci Afrique ñuy sàkku ñaan tamit ñu am jàmm ci réew mi ndax ci jàmm la lépp xat di ñaan tamit ñu am nawet bu baax nawet bi nga xam ne naataange la andi te dinañu tere musiba loolu lañ bëgg a wax di leen wax ne suñu fii ñëwee di la waree suñu cofel te xam nga ni magal su pare at bu nekk damay ñëw ak sama njaboot ak talibé ñi nekk Tambacounda te fas nañu yéene def ko tamit ñëw ziyaare la ziyaare xalif général ziyaare la comme niñ ko daan def di la sant di la gërëm wasalaam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ak kàddu yi cant ak ngërëm di ko leen ko yóbbante ci président Macky Sall di ko teg ci loxol sama doom Serigne Modou Mbacké Serigne Bara Dolly nga xam ne sama digg bàyyam yàgg waajuram yàgg na lool moom xam ngeen ni mu demee ak Serigne bi waaye itam fu liggéey Serigne Touba la moom mi itam comme ci man ak cofeelam ak bokkam yëpp sax nag wàgg Serigne Bara yëpp cofeel boobu la yem ci moom kon moom bu njëkkutoon wax sax moom laa tontu loo di teg nuyoo bi nag ci loxol Maître Sidiki Kaba dégg nañu kàddu yu bu baax di nuyu itam Amadou Mame Diop mi nekkoon président assemblée nationale moom itam xam nañ li mu doon ci yoon wi ak kër gi di nuyu itam ministre Mor Ngom mi nga xam ne moom taalibe la bu wóor boo xam ne mën naa koo seere bu yàggu de maa ngi koy wax nit ndax fu mu ko war a wane rek wane na ko fa di la yóbbantam nuyoo nag ci président di ko jot li cant ak ngërëm ci li weesu lépp ndax suñ diggee ak moom yàgg na lool bari na ci ñoo xam sax xëy na boo xamagul ko ndax bi ñu nekk Petrosen la ko Cheikh Mbacke Sakho indi ñu xamante mu daal dem ci suñ Mbacke son loolu radiyallahu taala anhu bu dëppee jaar ci man ñibbi kon suñ diggante yàgg na lool ba yàlla def mu nekk ministre hydraulique ba nekk ministre énergie ba nekk ministre de l'intérieur doo fàttaliku discours cérémonie officielle bi suñu saali mujj teew boobu moom moo ñëwoon jógee ñi kër yàlla mu jógee fa ñu def ko premier ministre diggante bi yàgg na du tey mu dem ba nekk président assemblée nationale ba wàccaat saa su ma nekkee Dakar lu mu xat-xat dana fa ñëw seet si ma bu ñëwee Touba lu yoon xat-xat ci màggal yi mu daa ñëw wala mu seet si kenn bu dikkee dana fa jaar ba yàlla suñ boon def ko mu doon président de la République waaye diggante bi gën a rafet diiru mu fi nekk muy diisoog man doyloo sama xel di ma laaj xalaat ba noppi jox ma ab cër ba adduna sépp xam loolu duñ ko fàtte laaj mooy li ñu gën a ñor mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba xam nañ cofeel gi mu ko ëmbal moom ak ni mu ko jàppoon fi mu ko teg yaakaar naa tegu foon kenn ci Sénégal te sa kilifa ko war teg fenn rek fonk na la sama digga moom dooru ñëw kon ñu ngi koy santaat bu baax di ko gërëm ndax liy firndeel yëf yi mooy ba nëgë ni bu ko Tabaski jotee dana woo sëriñ bi siyaare ko ba bi mu ñëw Sénégal bi mu ko jàppee woo na sëriñ bi tàgg ko yëgal ko kon loolu ab cër la kon mel na ne la ko sëriñ bi waxoon rek ne ko kóllëre gi ma ko fasante yow ko lool sama kanam la du tey rek dama ko fasante yow ba ëllëg
loolu nag loolu sëkk ci ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa waxal na ko kon nag ni ngeen ñu ko jottali suñu cant ak suñu gërëm feddi ko suñu kolleer suñu digg moom di ko xamal ne ñu ngi ko ñaan bu baax yàlla suñu borom gën koo yëkkati gën koo teral ci fa mu nekk ndax la ko Sëriñ Muntaxa waxoon rek ne ko réew mi wàccoo nañoo yow ndax fal nañ da ñaari yoon waaye yooyu wàccoo gaa ñoom ndax liggéeyal nga leen dëkk bi def na ci lamman lu bari loolu lépp itam nit ku baax du fakk jëf kon ñu ngi ko ñaar lu mu fi jëf rek yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay mu jariñoo ko te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne anna man waasalani laa li xaradin dunyawiyyin fa innahu yakunu minal muqarrabin képp koo xam ne dangaa ñëw ci man ànd ak man te ëllëg tax ak yàlla suñ borom kese suñ borom daan la boole ci ñi ko gën a jege wa anna man waasalani dunya faqat fa inna allaha yukrimuhu ma dama hayyan képp koo xam ne dangaa ñëw ci man te adduna indi la it yàlla suñ borom daan la teral sa diiru dund kon na rafet njort xelam dal bu baax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.